leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. Banlieue Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees xoolal kaay wane sa talent. asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi yéen ñi safoo di seetaan Banlieue Production ñu ñëwaat ak yéen ci beneen numéro ñëwaat ak yéen ci beneen artiste boo xamante ne tubaarikàlla nee naa la fii ci Sénégal kenn du ko naataaloo ndax moo war na ki mu doon artiste l'international bi muy Fallou Gaynde tey nag ma xuus ñëw jàmm gën ñëw dëkk bi nga xam ne mooy dëkk Sita ñëw dëkk bi nga xam ne mooy dëkk Fallou Gaynde fekk si ko fi ñu fas yéene ak waxtaan ak moom ci émission bi di kaay wane sa talent kaay wane sa talent mooy émission bi xale yi bëgg émission bi xale yi di topp tey nag damaa ñëw ci gaynde gi nee naa ne gaynde woo gaynde gi moo mën gaynde woo gaynde gi moo dàq simb te gaynde woo gaynde gi moo gën a comprendre simb yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen a comprendre simb dama bëgg bu leen zappé xool leen Banlieue Production topp kaay wane sa talent Fallou expliqué day lépp Fallou maa ngi lay nuyu. maa lay delloo ziar wér. ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan. waaw maa ngi bëgg ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu samay soppe di nuyu samay am di jàmm waaw di bëggee sama yaay di bëggee sama papa waaw di leen sant ndax chaque jour ñoom ñoo may ñaanal waaw di bëggee tamit ñu may àndal ñëpp waaw di bëggee sama ménagère Wëz ak Bas dëgg neexul ndax ñoo may jàppale si lépp barke sëñ Saliou. macha allah Fallou tey ñu def déplacement ñëw nag li sabab waxtaan bi nekkul lenn lu dul Fallou wax na li nekk ci moom wax li nga xamante ne si nii moom lay dundee aaram mooy aar simb bi ndax ku ne simb xam ne simb cosaan la simb démb la. dëgg la tey nag simb bari lool ba ku jug nii da ngay simb waaye yow nga yor sa groupe nekk xale. ñu def déplacement ñëw pour nga wax ñu lan mooy aaru simb. waaw affaire de moom aaru simb moom noonu la métti na méttiwul ndax Sénégal moom boo fi nekkee moom fa la aaru simb gën a méttee ndax boo fi nekkee fii moom lu ne da nga koy dégg lu ne da nga koy daj waaw parce que pour nga dajale booy rek pour dem aari rek loolu coono la lu ne ngi noonu parce que ku nekk war a préparer rek ñëw fekk si la rek loolu temps la waaw ndax gars yi moom yaa ma gën a xam njiit moom dafa sonn mais ku jiite moom mooy dëkku lépp. mooy muñ lépp tamit dëgg neexul. ok defe naa ni loolu leer na waaye Fallou ba tey. ñu gis ni simb démb ak simb tey dafa xaw am différence dafa xaw a wute. ndax démb mag ñi ay ñoom sama maam ñoom Sadio Ndiaye ah. ñoom Raxa ñoom fekk ñu seen jamono lu bari mais bu ñu daan simb. daanañu takk comme yéen li ngeen di takk. tey xaw ma technologique moo avancé xaw ma yéen a créé seen ay déguise bopp loolu tamit bëgg naa mu leer ci bopp sénégalais yi. waaw loolu moom ndeysaan dafa am lu tax mu am quoi parce que ay jamono simb 100 francs la fukki dërëm. jamono jooju noonu maanaam secret yu bari génnul jamono jooju karaw yax moo amoon mais léegi karaw dañuy collé. léegi maanaam luy ndurul maanaam loo xamante ne yàpp la du dugg si karaw yi quoi lépp yax la. waaw dañ koy defar moo tax aar dafa avancé aar léegi osé la amatul sax ay dàqa ji nii di sonal sa bopp di kii lépp da nga ñëw dagg sa ticket osé VIP lépp nga ñëw dugg toog osé sa bopp xam nga sañse lu rafet taxaw xam ne ñëpp sañse nga am VIP waaw am foo xamante ne du VIP. waaw ku nekk da ngay wane comme ça boo dugg see tey nga ne man VIP laay dagg parce que damay osé sama bopp. waaw ndax aar léegi nekkatul gars yi naan aar léegi osé la si biir osé yi. am na clavier waaw léegi da ngay am na nu muy demee sax nga teg guitare lépp si biir waaw. waaye damay dégg gars yi naan clavier bi ngeen dugg ak simb si bokkul ci simb si. mais lu xew si jamono àdduna la ñuy topp parce que tey jii nii boo bëggee andi démb te Sénégal tamit xam ni lii mooy àdduna da ngay ànd ak moom di dox di dem rek. waaw di xool topp si ginnaawam fu mu nekkee rek nga ànd ak moom demee foofu. waaw ndax nit ñi ñooy xool luñ bëgg gars yi jamono juñ toll nii gars yi ambiance la ñuy topp ñu ay affaire de c'est-à-dire ku dàq simb rek ak mu neex rek la ñuy xool. mais xooluñu loo xamante ni maanaam démb la mais tamit démb dina dugg si biir simb bu ñu ambiancé dañuy dagg ambiance def simb ñëpp xam ne ñun dañuy simb di ambiance. waaw. ok defe naa ne loolu leer na kon jamono bi moom moo toll foofu technologique moo avancé gars yi avancé àndandoo ak moom te kenn ku ci nekk loolu ngay ñaan mooy lépp loo nekk ba avancé nga avancé ànd ak moom defe naa Fallou la leer na waaye nag nga yor groupe nekk ak ay xale en plus yow ku la xool xam ne nekkoo mag naka ngay dundee ak ñoom métti na wala méttiwul. waaw loolu moom métti na moom man 98 laa xam nga 98 moom ku ko doon xale nga. si waaw teeluma dugg ci aar nag mais sama jom ak sama fula moo may li ma am tey waaw te maanaam ñi nga xamante ne ñooy ànd ak man. yenn saa yi lu ne nga siy dégg mën nga ànd ak nit sax ñu ne da nga leen a lëfal mën nga ànd ak nit tax sax génnee xaalis lépp jox leen ñu ne xaalis bi saa dafa lëfal xaalis wala dafa def ni fekk na yow yaa ngi jaayante pour tout ñoom ñu am. parce que aaru Sénégal mënuñoo fay waaw ndax da ngay pare yenn saa yi doo am dara
waaw dañuy ménager dañuy toog sax ak sama ménager di décompter nii buñ paree nii wax génnee xaalis bi dañuy jommi sax dañuy foog ne ñun am nañ lu ne fekk ne amuñu lu ne. waaw ndax xaalisu mbooloo moom boo ko tasee rek du mat dara. waaw boo tasee xaalisu mbooloo du mat dara yenn saa yi sax da ngay am ay problème yoo xamante ni mooy loolu yenn saa nga dem ay tournée ay gàllankoor lu ne mën na si am ay sëriñtu ay lu ne. aar moom risque la. nice waaw risque la. mais est-ce que Fallou yow xale yi ngay àndal am nañ compréhension mooy bu ñu demee simb nga décompté xaalis bi tollul fa mu war a toll ñoom dañu am compréhension wala dañu lay taxaw pour nga fay leen par la force. waaw non duñ taxaw sax taxaw la par la force de mais dañ lay toogee waaw dañ lay toogee ñoom mun nañoo nekk seen temps sax toogee la ne la Fallou mi daal lëfal xaalis bi comme lu ma wax sànq rek. loolu la ñuy wax Fallou dafa lëfal xaalis fekk na Fallou lëfalul dara waaw li Fallou yéen li ngeen am sax Fallou amu ko. te mooy tàmmul moso te bàyyi jabar kër bàyyi doom kër bàyyi ay yaayam kër waaw te war a defal dañuy wax état bi ñoom ñu dimbali ñu si loolu yëpp noonu waaw ñuy dund ko waaw ndax aar lañ bëgg moom la ñuy terale suñu yaay moom la ñuy terale suñu baay waaw te ñun daa am lu topp suñu ginnaaw loo xamante ni waaw si ñun lañ yaakaar ko waaw bu dul ñun ñoom duñ dem barke sëñ Saliou. macha allah defe naa ne loolu leer na kon am na ci laaj yoo xam ne dañuy ambiance ba ambiance bi jàllee nga doog ci dugg. bëgguma ñu tënku ci wax ji trop ndax Fallou mën a wër simb kase Fallou day bongo day fecc day tëgg day def leneen ak leneen bëgg naa ma yëngal bongo bi émission bi daal di xumb tuuti ñu gis beneen méthode quoi. waaw loolu am na. waaw dañ lay bàyyi ak bongo bi rek yaay ma baaji lii le yaay ma baaji lii le ay waay ma fal ma Yacine Daw mi singul ma mi Serigne Mor Fall sama yaay bul di jooy yumma ndey la njaay ndax ma bul may sore yaki ay Baba Njaay ma matari ma njaaye aduna ko mën a jooy li wey la waay Fariadake mayando digota ne do fa ñaawe yow la say basa do fa ñaawe waay Fariadake ay waay no ni la wata do fa ñaawe galas bayi mbeen yow la say basange lay la wo do fa ñaawe woy Fariadake kuma yendo di la wata do fa ñaawe persa moy sa bay duma tay di la way wona la signali lola garme sa yaaye digal ma di la wo mbargale mu ñaay fa ma woy si sama damel ko ma sama yaay jëloore Alaaji Asin Njaay seen baay tubaab be ko gàllankoor waaw way naa la macha allah même tuuti dafa naa ne nee naa leen lépp mi ngi ci biir banlieue bi banlieue bi am na lépp yaa tu xale yaa ngi fi jeune talent yaa ngi fi waaye nag bala maa demaat ci Fallou kii foog ñu wax ñu moom mooy kan bii baat bu set bii baat bu neex yi way yu tegu ci temps foog nga yow nga expliqué ñu yow la kana man la Baye Cheikh ay Cheikh waaw dëkk biir waaw waxal marché bu bees salaam gars yi maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu ñëpp waaw dëgg neexul waaw ba mu nekkee ci Fallou ak léegi maa ngi gis changement yeeg lépp daal. macha allah waaw man daal dama naan Fallou daal moo ma taal. moom laay woowee papa. moom laay woowee yaay. barki Serigne Bamba moom tamit mu doon champion. billahi wallahi wa taalaay. programme bu mu am keneen bu amoon programme fay ma 1 million sax programme Fallou mu fa jëlee juróom baax na. ndax moom moo ma taal moom moo ma njëkk a dugal ci vidéo téléphone am ñi ñu commencé maa xam. dëgg la billahi moo tax ma gën koo jàpp moom Baye Fall la. soxorewul kenn ñëpp la yéene barki Seydina Mohamed. billahi wallahi wa taalaay. dama feebar de mais gis nga dem bu ma tëddee fii am na benn garab bu ma jox bu ma ko naanee ba léegi si jàmm ak salaam laa nekk
billaahi. ndeysaan macha allah. billaahi wallaahi wa taala bu ma ko joxee ba léegi. si jàmm ak salaam laa nekk. yàlla moom. ménagère am bee tamit di wës doon nit ku baax. ndeysaan. wàccee boppam maaseeg ñëpp man lu ma saf laa koy wax moom amuma fayam. billaahi wallaahi wa taala ñoom daal buñ ma gisul dañuy mel ni ku dof daal. dañ maa bëgg daal. macha allah mais man maa leen gën a bëgg. yàlla moo tali. merci Fallou. defe naa ne te mooy nekk na affaire yu rafet ndax nag nit bu nekkee nit lii lay ñaan mooy mu jëriñ ko bu ëllëg bu toogee mu wax ko mu nekk ay kàddu yu rafet. Fallou yow yaa baax. yow yaay nit ku baax gi. yow da ngaa teel a jug pareeguñ si yow di. da ngaa bëgg a wax ci Fallou. waaw salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum sama gars yi salaamaaleykum yow Mbaye Ndiaye yow mi nga xamante ni wax dëgg yàlla am artiste nga te tamit nekk artiste bu baax di defar développement bi di jàppale ndaw ñi di nuyu tamit sa xarit bi nga xam ne moom nga àndal Modou Gueye sama grand sama xarit moom mi nga xam ne Baye Fall ndeysaan fu ñuy dem di simb dañuy ñëw di jàpp dañuy filmer dañuy caméra amu leen baax Mbaye Ndiaye nga baal ma gis nga jëmm ji yàlla suñu borom moom moo ñu booleeg moom man bi may nekk xale am 7 ans laa dugg ci aaru simb bi may ñëw moom moo si dugal ma dëkk Yaraax képp daan dem géej nekkoon mool yàlla def premier jour ma dugg si TikTok bi gis ko ay vidéo am neex ma gars yi naan ko Fallou jàmm gën xam nga man xale rek xam nga da ngay dañ kumpa ma ne xaaral kii il faut ma jëm ko xam ma dem di ànd ak moom yàlla def may am 7 ans doon xale bu ndaw ñëw ci kër gi fii mu yaatal ma topp ma taf ma comme boppam comme ni mu def père mu ndaw mais gende gu ndaw gee noonu la ma defoon bëggul kenn ku ma laal war na Serigne Touba bu xëyee balaa moo def dara di kati wecc jox ma am demal may dem bett waar di ko wutal ay karaw ba amee programme mu ñëw jàpp ji jël bagage yi xam nga rek tarbiyu ndax aar da nga koy tarbiyu ni ma demee tey bay di ko def nii xam nga ñëpp di bég moom ni nga koy defee nii xam nga ndeysaan xam nga rek mooy tarbiyu bari Serigne Bamba doon Baye Fall nag oyof yor xol bu rafet Baye Fall la di nga ko tooñ moom war na Serigne Touba Mbacke mu mer def lépp du la jàppal dara war na Seydina Mouhamed Mbaye Ndiaye du ay caaxaan de seen ñëw bi fii sax du hasard yàlla suñu borom moo ñu dajale fii man yàgg naa la xam bi ngay dem di ànd ak Fallou Ndiol ngeen di si ay théâtre nga ànd ak moom di bongo Fallou di ma woo kon nga war a mën a xam man xam naa la moom mi da di Baye Fall barki Serigne Fallou Mbacke fekkee li may wax amul yàlla bu ñu dem programme bi tey war na Serigne Touba boole ko ñu ñëw ci kër gi nag yaayam jël ñu uuf ñu couvrir ñu bëggul ñu xiif bëggul ñu mar bëggul ñu rafle dara barki Serigne Fallou Mbacke papaam Baye Sam dañ daan toog fii ba benn heure ñu dem simb bu ñëwee duñ yor dara luñ jëndee cere sax duñ ko am barki Cheikh Abdou Karim mu yëkkati xéewalam da daan dem liggéey port bu ñëwee wàcc ñu yëkkati 2000 wala 3000 ne booy kaalen bu ñëwee ku nekk mu yëkkati téeméer 1000 francs teg sa loxo Baye Sam di suñ papa ju baax di papa yi Fallou di gërëm tamit ki nga xam ne moom moo di wës suñ ménagère bas ay ñoom Cheikh bi gars yi ñoom Lamine ñaaw ñoom Noiro gars yi buba suusu ndeysaan Baye Fall yi ñëw nga fi sax te fekkoo leen fi mais incha allah rabbi beneen yoon mooy daax di gërëm ti nga xam ne moom mooy wës suñ ménagère bi boobu ba léegi mu ngi ciy topp di ñu jàppale fu Baye Fall dem Rosso Sénégal Ross Béthio Xombal Bambey fu ñuy dem moo ànd ak gars yi Baye Fall yi xam nga bàyyi ay yiteem yëpp ñëw ànd ak ñun di ñu jàppale te pourtant mu ngi atelier am de mécanicien la day liggéey di bàyyi ay yiteem yëpp ndax bëgg Fallou rek mais Mbaye Ndiaye man waxuma sax man bu garaawal man bu ma dem mais jëmm ji barki sëñ Fallou Mbacke yàlla na ko yàlla fay xolam su ma demee ba doon gaynde tey di simb gars yi xam ma yàlla ak jëmmam ndax xolam bu rafet li mu bëgg ci aar bi yàlla na ko yàlla suñu borom defal balaa déwén yàlla na ko suñu Fallou turandoom wala mu dem ci kaw di gërëm ki nga xamante ne moom mooy Cheikh bi suñ ménagère loolu fi la nekkoon barki démb la papaam wàññeeku ñu ko doon sarakal di jaale papaam di ko ñaanal xam nga fi mu nekk gënal ko fii mu jugee ci barke sëñ Fallou bilaay Mbaye Ndiaye jaajëf defe naa ni loolu leer na ay kàddu yu leer na waaye rek dañuy dugg directement ci waxtaan bi Fallou ndax ñii ku leen xool ni ñuy waxee xam ne xol la ñuy waxee waaye nag baax rek am solo da ngay gën a dolliwaat du dëgg dañuy ñëwaat ci beneen méthode mooy Fallou ak gaynde yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci banlieue bi est-ce que am nga ak ñoom affinité ñu ne ci banlieue bi waaw fekk nga ak ñoom ay teraanga dem lante dikkalante jàmm ji salaam ji waaw loolu moom am na moom xëy na seytaane yi ne suuf ñooy ne di wax rek waaw ndax moom nit ñi ànd moom mënut a ñàkk am ñu ne suuf di jaxase wala di yàq te ñun déglu ñuy yàq ndax ñun xam lan la ñuy sàkku ñu nuñ teralee suñu yaay teral suñu baay waaw di ànd ak nit waaw ñaanuma yàlla tamit di dajeek nit tamit xam nga di rus wala mooy sëgg wala benn affaire ku ma romb jàmm salaam laay siq ak yow waaw ndax ñoo bokk aar bi dañoo war a bokk ndey bokk baay di xëccandoo di dóorandoo di xàccandoo barke Serigne Saliou Mbacke ndax ñun ñëpp ñoo far ñoo bokk même liggéey ku sa der salte rek deru ñëpp ay salte waaw di wax ñi waxante jàmm rek
waaw seen diggante yéen ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy waay takk der yi ndax damay dégg ñu naan simbkat yi ñoom amuñu autorisation ba léegi boo leen waree simb da ngeen di sonn des fois da ngeen tàmbali ñu dem ba ci digg bi sax gars yi ñëw dagg ko yàqal leen seen lépp est-ce que loolu moo am wala yéen am ngeen seen autorisation nice waaw loolu moo am yenn saa yi da ngay dem ak risque ndax lan ngir bëgg aar waaw yenn saa da ngay dem ak risque ngir bëgg aar loo am jël waaw mais maanaam gars yi sonn nañ trop ndax dañoo bàyyi lu bari te yaakaar lu bari tamit te war a am ci àdduna te àdduna moo doon loo xamante ni bis boo perte rek doo ko dabuwaat waaw te nit kuy dund moom lu muy gën a dund di gën a jege dee pas muy gën a sori dee waaw te kon maanaam suñu àdduna dañ ci war a live gars yi jàppale ñu xam nga ndax sàccuñu fennuñu naanuñu tuxuñu jaayuñu dara waaw aar lañ gëm te moo ñuy teral waaw kon gars yi dañoo war a bàyyi xel ci côté boobu ak surtout état bi waaw bàyyi gars yi bàyyi faale ci côté boobu parce que ñoo am nañu ci bari seen yaay si ñoom lañ yaakaar barke Serigne Saliou. waaye nag dañuy wax ni li waral loolu mooy simb dafa bari violence mooy boo fa demee ba léegi nga am jàmm doo am jàmm doo nekk sa xel du dal parce que dafa am ay boo yoo xam dañuy nekk di ruube di def ay gestes yoo xamante ne si nii boo fa ñëwee yow da ngay tiit ba mooy waral toujours waaye takkatere dañ fay ñëw lan ngay wax boo yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci ginnaaw simb si di yàq. waaw ñooñu noonu di yàq ñooñu dama leen a jàppee ñoom amuñu xel parce que ñoom nitewuñ nit maanaam boo demee ba xam yow nit nga am nga loo bëgg rek doo dem si bërëb di yàq te maanaam gars yi ñu bari ñu ngi naan day simb maanaam dafa am agression wala dafa am c'est-à-dire te chaque jour gaynde dañu am sécurité lu police war a def ñoom dañ koy defal seen bopp di sécurité day simb day tas benn gaynde du tekki dañuy taxaw ba ñëpp ñibbi ñu doog a ñibbi waaw parce que ñun aar moo ñu ñor te simb léegi gars yi muñ jàpp ni simb léegi violence la wala affaire làmb ëpp violence te teewul xam nga day am lu ne lay am. dëgg la simb da ngay ñëw sañsa ba rafet def lu rafet osé ñëw toog dagg sa ticket waaw léegi bandi yi nga xamante ni sax ñooy bandi koñ yi sax nekkatuñ ci simb di yàq dañuy ñëw sañsa ba rafet yor seen xaalis di góondi wóoy di maye xaalis ñoom loolu moo leen saf nga leen xëcc ci géew bi di leen ñaan xaalis. macha allah waaye nag da ngaa laal point bu am solo mooy wóoy ndax nag jamono ñu toll moom bruit bi ku ne xam ne ne bari na. bari na waaw ku ni simb Fallou ngay dégg Fallou jàmm gën macha allah. léegi nag bëgg naa Fallou nga wax ñu yow sa diggante yow ak xale jigéen ñi ndax du ñàkk des fois nga simb ba pare. comme ko soxna sànq ma wax nànk. nga simb ba pare am koo xam ne doon na pisanteeg yow. nga daal kay. waaw loolu da ciy am yenn saa yi sax ñoom ñoo lay loqati ñoom lañ lay xam nga génne moo war a rëbbi mais jigéen ñi ñoo lay rëbb ñoom ñooy daw rëbbi la ñoom la ñuy rëbb gaynde moom yàlla moo ko may wërsëg boobu noonu bug boobu moom moo ko may li nit ñi naan bug moom la Baye Fall di wax bug mais maanaam loo xamante ni comme nga ne cat làmmiñ affaire yooyu noonu waaw loolu yàlla moo ñu ko may jigéen ñi moom ñun topp ñu leen ñoom ñoo ñuy topp parce que si li ñuy def tey ji boo fi nekk ci oto mbalit yi di liggéey jigéen boo tourné ne ko piste mu ne la yow xamoo sa bopp dëgg la waaw parce que ñun aar la ñuy dund quoi aar gu ñuy dund moo waral ñoom ñu ñuy topp te tamit si aar boobu ñu ñuy topp ñun dañ ciy xam suñu bopp parce que jigéen tamit moo mën a dugg fenn moo mën a yàqu lu ne dëgg la waaw ku jara moytu la tamit ndax ku ne jigéen baax na rek sa yaay moo tax dëgg la dëgg neexul dëgg la sa diggante ak sa waa kër ci aar bi ngay dund mu nekk métier boo xam ne nit ñi dañ ko xaw a boycotté naka ngay dund ak sa waa kër sa yaay sa papa ak sa soxna si nga am waaw métti na woon trop avant sax may tàgg jabar waaw dama doon jaral sax may tëb si ay palanteer di simbi ji waaw di tëb si palanteer dem simbi ji di làqatu waaw mère beeg paa bi moom sonal nañu ma si loolu mais bu ñu demee ba xam ne yow lii nga bëgg rek lii nga suwaa rek après ñoom dañ la ciy mujjee bàyyi passe temps la rek ku nekk da siy jaar waaw dëgg neexul. kon daal seen waa kër may nañ la jàmm su ma déggee ñoom ñoo la kattanal ñoo la may doole surtout sa yaay sa côté yow ak sa yaay parce que doom day jege ndeyam. waaw loolu dafa am léegi sax déguisement yi bu ma ko lalee gàlle nii boo ko laalee ni mais danaan la tegal ko loo yónni si teral dañuy xam ni kii am na jom mais tey jii boo nekkoon si mbedd di toog di jaay bon wala ngay gens wala ngay sàcc dañ naan cum kii du mës a baax kon ko ñu ngi si aar bi di taqale rek ñoo ñu ngi sant yàlla ko waa macha allah waaw macha allah sa soxna sonalu la non guddee nga dem tay waroo woon dem waaw nañ waxtaan ak Fall non kooku moom tête de liste la si kaw la ne kooku jabar la waaw kooku dafa sori ci xol bi waaw moo ndax moo ma jural sama taaw bu góor xam nga ko la jural sa taaw moom mënoo ko fay ndeysaan waaw dëgg neexul kon daal am na compréhension waaw am na compréhension bu baax waaw comprendre naa macha allah gars yi defe naa ni lii lañu bëgg ci émission mooy bu ñu la laajee nga tontu ba leer te Fallou mi ngi koy teg fi mu ko war a teg waaye nag sànq bu li dafa may signalé naan dafa am koo xam dafa bëgg mu ñëw mu jox ko micro bi mu wax moom mooy manager am dafa naa kooku mooy kàttanam te mooy dooleem kon mënul ñàkk ñu daal dem ci moom tuuti après ñu ñëwaat ci ambiance ba la ñoo tëj émission bi kon dañuy bàyyi manager mu daal di jàllale li nga xamante ne si moom la Fallou bëgg mu jàllale ko di béggee ñëpp nag di béggee tamit ñi nga xamante ne amaana tamit ñu ngi seetaan Fallou mi
maag moom mun naa wax ni li ñu boole du simb kase ndax suñu borom dafa def ni daa wàccee boppam man ma wàccee sama bopp ñu tolloo ba may xamante ak moom dama ko daan romb boobu seret laa njëkk a yor di ko dawal mu daw yéeg sama seret moom mu ngi nii ne ma grand flocage bi nga sol dafa rafet ma ne ko may naa la ko ñëwal nga jël si ko barki Seexul Xadim mu sol dàllam ñëw ba suñu kër jël si ko ma xam ne day dund ci aar bi ma ne ko booy pourtant lii ngay dundee ak ma koo bëgg mu ne ma ñëwal nga doole ma ne ko maa ngi sa ginnaaw tey mu ngi nii day bàyyi lépp ma bàyyi sama lépp ñëw ngir moom sama atelier laa yor di liggéey comme ñëpp barki Serigne Bamba fu ne nag la ñuy dem ci programme fu ne amaana picc mi rek la yéegugul te loolu la ñuy ñaan instant yi waaw incha allah rabbi te amaana tamit ñun du lii kese la ñuy àndandoo nii du lii kese la ñuy àndandoo tey ba mu demee bay wut soxna tamit dafa yëkkati loxoom ne ma am téel ma téye mu ne ma dama ñaanale ma jabar maa koy indil soxnaam barki maam Cheikh Rafal moo koy gërëm tamit di ko gërëm barki Serigne Bam di gërëm boo yëpp tamit ndax maa ne njiit dafa metti tey dañuy génn àll bi fa ñuy dem ci programme barki maam Cheikh Rafal dañuy ñëw fekk amaana bu programme jeexee dañuy fekk ñëpp tëdd ñi ñu war a toggal dañ leen di fekk ñu tëdd maak moom ak Bas deuxième ménageur ñu ñooy togg di jox booy ñuy lekk barki maam Cheikh Rafal lu ne lañ may wax man damaa wàccee sama bopp ba tolloog ñoom te maa leen mag fuuf waaye lu ne lañ may wax luñ ma wax damay bégee bàyyi mu jàll di bégee tamit Sora Malick barki maam Cheikh Rafal Sora Malick ñun amuñu fayam du télé tax may wax du dara tax may wax waaye ñun amuñu fayam ndax bëgg bi mu bëgg Fallou nu ko raw laa ko bëggee barki sëñ Fallou day jékki-jékki téye téléphone am allo Weuz na xamu gaan di ma conseil lu bari loo xamante ne amaana man kiiwu ma ko te teewul tamit chaque jour dafa may woo di ma conseil barki Sëriñ Bamba dafa baax di ko ñaanal yàlla tamit yàlla na ko yàlla fay xolam loolu rek laa koy ñaanal saa su ne Fallou mi nag ku ma bëgg ko ku ma bañin moom mun nga kaa boole waale bañaale ko ndax amaana dañ ne Weuz ne Fallou tey mu ngi nii lu ma naqari da koy naqari lu ma neex da koy neex kon dama koy ñaanal jàmm saa su ne li mu bëgg ci aar bi yàlla na ko suñu borom fay barki maam Serap Fall loolu laa koy ñaanal saa su ne oui. jaajëf Weuz jaajëf defe naa ni kàddu yu leer na Fallou loolu la bëggoon dégg te amaana Weuz wax na ko kon ànd loolu lay jëriñ ànd dañuy jëriñante na du alal du yére du dàll jëriñante mi ngi nekk luy jóge ci bopp nit dem ci biir nit te mu nekk loo xam ne dafay jóge ci sa biir xol ànd xol moo koy sax moo koy sos nañ leen ànd te yàlla tax ndax lii ay témoins loo xam ne kenn ku ci nekk bëgg nga sa morom di la ko témoignal ñu tudd na ku baax Sora Malick kooku garmi la kooku gar la nit ku baax la nit koo xamante ne barke Serigne Saliou boo ko séenee muy dem nii rek da nga koy jàppee ak jëmmam mais li ne ci moom dafa bari ma koy ñaanal yàlla wéral ko guddal fanam yàlla kattanal ko ba lu mu mën ren ba déwénee mu mën la ko te da koy am ndax xolam dafa rafet taalibe Serigne Babacar Sy bi dundal yow sama waa ji waaye Fallou defe naa ne émission moom ma sa dem émission bi dafa ma cey gënal ndax damaa ñëw fekk ci kër gi aar damaa ñëw fekk ci kër gi ay nit yu baax ma ñëw fekk fi sa yaay mu nekk yaay ju baax ma koy ñaanal yàlla guddal fanam wéral cëram ñu bàyyi léegi nag ménagère day toog Fallou jëlaat bongo bi ñu defaat ambiance ci bongo après Fallou tàggatoo ma tàggatoo ñu dem ba beneen yoon nee naa leen fii lay amee ci Balaye Production ah kaay wane sa talent pour ñëpp la xooluma artiste bu mag xooluma ko am succès xooluma ko am kër xooluma ko am oto ki may xoole mooy ki nga xam ne am na talent amul fu mu ko exploité ñu wane ko nit ñi xam ko loolu moo ma tax a jóg te Balaye bi laay liggéeyal man ak yéen joyeux anniversaire Modou Gueye suma waay gi suma caméraman bu mag bi ah longue vie à toi santé bonheur prospérité nga dund bañ lay weddi rek yow loo dund doyut Gueye Ndioro dundal ay waay ni kaay waay ma joobe la kaay waay ma joobe la ay waay kaay waay ma joobe la kaay waay ma joobe la kaay ma joobe la kaay waay ma joobe la ma gale mu njaayu fama waaw na lu gi na ko daan jël Sénégal ki ngeen doon xaaraane Saliou xam ngeen ne yaa yombul jamono ate jamono dafa ute ay waay dogo
ay waay ni kaay waay ma joobe la kaay waay ma joobe la waay ma joobe la kaay waay ma joobe la wuy naa la ma joobe la kaay waay ma joobe la waay ma joobe la kaay waay ma joobe ay waay kaay waay ma joobe la kaay waay ma joobe la waaye xoolal yàlla gëmu nelawul te jula wale waaye waxal papa te ma gubate papa te xoolal fayu galas bay meen ngeen gis ko nii bàyyi ko nii yàlla ko def nii ne leen jamul ci dara waaye liggéeyu nday fikir la ca doom ko yesina waaye sa baay ba muy def lu baax boobu ni xewul wax leen góor su baax nii la war a mel góor su baax nii la war a mel yow gaynde nii la war a mel góor su baax nii la war a mel Soro Malick nii la war a mel góor su baax nii la war a mel Mbay Njaay de nii la mën a mel góor su baax nii la war a mel na nooy ñu wax ak moom Mbay Njaay du yaanu woo du yaanu seeti du yaanu woo kaay sagal ngewol tajulaawul ma rëkki bongo yëngal ngewol yow soo ko waxee dëgg la ñii leen ko yëbégal Fallou Galas moo de bàyyi mbenn borom jaam ma gën ci réew mi dara du ko dindi Fallou doo ñoom du ñu ñeeta du nu yow du yàgg ba ngay ñoom nu roowuloog ñoom te bokkoog ñoom yi feem xolal réew moo dem gën a yaa ngay lëkkaloo waaye gaynde yi ci réew mi yaa leen di yëngal Fallou yaa nee ci sunu xol yi ñun ñu lay bégal yaay toqal ci xol yi neex neex ah Fallou yaay toqal ci xol yi neex neex ah neex neex yaay toqal ci xol yi waaye Njaay ma ni Njaay da sama waaji tey naa la bégal danoo yàgg ci diggi réew mi kenn demul la bala boo defee mu neex internet dafay neex boo feccee dafay neex le théâtre dafay neex waaye Njaay yow yaa nu bëgg wala ñoo la bëgg na xooli baax nan dem xooli baax yow Seex Laay moom moo nu bëgg wala ñoo ko bëgg ay waay nan xooli baax nan dem xooli baax Njaay ni yaa ngi rëkk waxal da nga rëkk da nga baala aw xeeni yaa ngi Njaay doxal wuy sama nday yow doxal yow doxalal yow wuy yaa saa ba dëggin ndaat saay sama xol baa ngi mel ne war a ko mboot. lu fi xew man danaa ko wala loolu lu mu xoolal am na lu fi xew man danaa ko wax loolu lu mu Mbay Njaay doo dangit lu tax dangit bu ñuul kooku bu ABC doo dangit waaw mais Njaay da nga laal sama xol bëgguma woon sax wax dama bëggoon taxaw fële rek déglu Baye Fall li ñu wax avant tout d'abord balaa nga may poser question dama lay nuyu du nuyu sa cameraman du nuyu coppet sama doom ji Cheikh Laay sama doom ji waaye kii moom du ma wax ci moom parce que nit ku nekk rek dafa am foo xam ne bu la fa féetee mënoo wax ci moom lu bari waaye du teel lu baax li nga ko xamal nga seedal ko ci digg réew mi. waaye bala nga wax lu baax la bëgg naa nga leeral Sénégalais yi lan moo war a yow ak Fallou ngeen ànd di defandoo rentrance ci Simb si parce que xam nga nit ñi dañuy jaxase. dëgg la parce que des fois dañuy gis Soro Malick ànd ak Fallou dañuy def ni ñàkk a fayda Soro Malick wala manqué ak Fallou la loolu foog mu leer ci bopp Sénégalais yi ñoo xam yéen ñaar lan moo leen boole. waaw Ndiaye ginnaaw bi ma la fayee di la sant tam di la gërëm di la wax ni posé nga ma question boo xamante ni lu mat 15 ans ngi ne maa ngi ciy bëgg a tontu mais aw moon fu ma ko waxee. waxal yéen ñi doon laaj mag ki lu ñu boole tey la lépp di leer si nopp ñëpp man damaa nekk ci groupe Ndongo Bey di ànd ak Ndongo Bey mu jàngal ma Simb Ndongo tukki Xalifa des fi Fallou ñëw dooleel ñu muy Fallou Xaadim Mbay bàcc ko ñu wax Samba Saw Papa Nana ak man ak Ousseynou ñun ñoo nekkoon ci groupe bi Fallou jugee jàmm gën ñëw fekk suñu Caaroy Géej bi mu ñëwee Caaroy Géej ne yàlla boole ma ak moom mu nekk xale mais daf ma taq bëgg ma buñ mosoon ànd tournée lal may tëdd man ak moom ñoo koy bokk barki sëñ Babacar kooku laal ma xeex ak yow mu ngi nii duma bàyyi ma fenn tele laay waxee kooku laal ñu xeex mu may défendre ma koy défendre mu bëgg ma te yàlla tax ba jamono di dox ba yàlla def tey mu ànd ak njabootam yor groupe di Simb sama grand lion dem tukki Xalifa dem kees man ma yor groupe man tam di Simb mais bu ma amee programme day dajale njabootam yëpp indi leen
ne ma bul jëlee kenn baal ma indi booy ñu jàppale la moom day ñëw jàpp ci moom tamit soo amee programme li ma lebal dama ko koy fay man tam damay jël samay déguisement ñëw jàppale ko ànd ak moom te yàlla moo ñu boole nit mënu ci dara suñu diggante loolu mbiru suñu borom la mais li ma gën a neex ci diggante bi xam nga mooy lan yaayam bi ko sukk jur daf maa woo fii ma toog man ma sóora ma ne ko naam mu ne ma kii mooy sama taaw mais amul mag bu góor jàppale kon yaay magam kon yaay sama taaw mooy sa rakk yéen a bokk ndey ak baay bu leen nangu nit ku leen jaxase te day taxaw di wax ne moom ku dara dugg sama diggante ak moom mu bàyyi la àdduna àllaaxira kon Fallou du ma gën a gore jëmm ji su ko yàlla fayee xolam fépp fu grand yooyu di yegg dafay yegg te incha allah dina fa yegg te ku ko fa njëkk a yegg it doo ko tere am li mu war a am Fallou bu tukkee day am bu toogee day am ndax lu mu liggéey jox na ko ndeyam jox na ko baayam pare toppatoo jabaram bëgg famem bëgg ñëpp lu nekk lay dégg ci àddina ngir ñun mais teewul mu ngi ñu téye jëf ju baax nag ku la ko defal bu teley tàkkee da nga ko war a wax ñëpp dégg ko ñun ku ñu bëgg nañu bàyyi ak Fallou ñun moom lan am moom la ñuy tiitaroo man ni may tiitaroowee laa koy tiitaroowee suñu bongo yii man maay njiit simb dama cee nekk njiit comme ni mu nekkee njiit mais bu ko nit woowee programme danaan la jëlal numéro Sora Malick nga woo ko man maay waxaale même bu ko client woowee du wax ak yow ci prix bu dee mbokkam sax man lay jiital man kii aw ma fayam dama koy ñaanal suñu borom yi yàggal ko fi jubale ko soxnaam su baax si ndax tamit nag boo diggee ci kër ba fëgg buntu bu fa soxna su baax nekkul lii du am tey gañ sëri bu nekkoon ci koñ bi wala mu nekk ci kër gi ku fi dugg bu xatal la kon Fallou njaboot gi du ko fi am kon moom tam dañ koy sant di ko gërëm di ñaanal papa mu gudd fan Baye Sam yàlla na ko fi yàlla bàyyi di ñaanal sunu yaay yàlla na ko fi yàlla bàyyi di wax ne sama diggante ak moom dafay yàgg bi ñuy ànd boobu lu tuuti la jamonoy loos la woon groupe Ndongo Bey ba tey mu yor groupe ma yor groupe ak sama groupe benn la mënoo xàmmee man ak moom bu ñëwee sama programme damay puus na ko kaay loo def noonu la bu ma ñëwee programme am damay puus na ma kaay loo def noonu la kon yàlla moo ñu boole suñu biddéew yi benn la lii moo waral suñu ànd man ak moom. macha allah Massou defe naa ne leer naa. waaw ñu lay jaajëfal bu baax a baax. waaw yow damay wax ci yow. kii ma ak moom arko la woon ba ñuy tase si ay festival. wallaay ndeysaan di daje ci ay tànn biir di daje fu ne mu mën a fecc lool ba pare mën a fecc torop kii te ni mën a fecc noonu la mënee théâtre dem na fu ne nag ba muy jël vol kenn jëlul vol amul fu mu duggul jëmm ji alalam du ko booleeg nit dara du ko booleeg nit kon tey boo demee ba teewal banlieue fii ñun dañ lay sant di la gërëm di la wax ñun tam ñi ngi si ginnaaw di la wax ni soo paree si Fallou man soo ma woowee damay ñëw te lii ngay dégg ni moom ngay déggaat si Fallou jëmm ji dañuy ñaan sunu borom mu teg ko loxo Fallou ma lay ñaanal si barke Serigne Fallou sa turandoo li ngay yóotu yàlla na nga ko jot say manager yàlla na la yàlla bàyyi ak ñoom muy wës ak bas wës moom du ma ko gërëm parce que xolam dafa yaatu xam nga kan lay gërëm bas parce que dafa nangu wës day jël lépp teg ko Fallou jël lépp sëf ko ma jël lépp sëf ko mais bas dafa nangu nit ku yaru mooy bas nit ku dal nit ku teey mooy jëmm ji toog barki sëñ Babacar nit ku dala ngi nii xoolal billaahi li mu mën a sonn ci booy wës mee sax fekk ko ci wës moom day jékki-jékki sàmbaar wax lu ko saf dem toog na le mais moom ndeysaan yàlla moo ko bindee xol bi dafa rafet te ñuy sonn ci ñun rek ñu sonn ci yow yàlla ñun la ñu booleel kon dañuy sant yàlla di leen jaajëfal di souhaiter sa caméraman bi moom tamit di ko wax joyeux anniversaire Modou Gueye di la ñaanal nga gudd fan ak wér yàlla defal la jàmm ko aya tey Modou Gueye moo aya tey doxal ku aya tey ah Modou moo aya tey Cheikh Laye ko aya tey Modou Gueye moo aya tey ko aya tey Modou Gueye aya tey Modou te ñu way la wane la way la ñoo ko mën way ko lo si gube gar ko yaa ma leen gën Modou yaay démb yaay tey yaay bërki démb yaay gannaaw suba loo fekk faj ko xamal lu nga ute mbaaluñ la waxul ko se xala teraanga xam na sa ngor yaay yewen gone sa suxna na suxna lay yëgul ab tam nga sa baay nga nuuru boo xewle nag bi tërali junni ab tam nga sa baay nga nuuru ndax géwal junni jaamu junni tasukat sax nga may ko junni ku ci waxit ñu may la junni ku ci sar xolle doo dee mani fukk ñaar fukki junni maam yàlla di kon ba niw faqee jaxala ku ne daa dellu suuf nu yóotu asamaan na jàkk taxaw mataasu ko ey mataasu ko ey mataasu
taasu ko ay waa xanaa Moodu neexu leenam waaw wallaay ni kenn doon doomu nday Njaay mii de neexu leenam deful lu ñaaw ba xolal seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla na dee di dee waaye doo dee ba di dee te gara dee sax ngay dee macha allah ah Modou Gueye loolu gars yi def noonu ah loolu jar na Fallou am micro bi loolu jar na beneen émission boo xam dañ koy def mu nekk journée ñu jël Fallou ah fekk si ko këram ànd ak moom ki simb sa ndax nee naa la Fallou li mu mën nii li muy def ci géew baax ëpp man ba ma xamee Fallou yàggul dama ko daan dégg mais bi ma déplacé woo benn jour ànd ak Tafa ak Ousmane Sène dem simb Fallou ba léegi ne ma bàyyi naa yeneen gaynde waaye rek ma nam mu lool man damaa bëgg lu neex man lu neex laay cons ma lu naqari man ba pare bëgguma lu metti lu ñëw rek na oyof ñu waxtaane ko kenn ku ne jël li nga moom daal di dem te Fallou mii noonu la koy defee daa mën li muy def nekk xale nekk jeune moo tax damay déplacé fekk si la jàmm gën ànd ak yow ñu waxtaan ci kër gi ma ànd ak yow ba ci simb sa ñu xool ni ngay aaree ci simb si waaye nag dafa am leneen lu ma bëgg wax balaa Fallou di tëj mooy kii Modou Gueye kii damaa bëgg ñu wutal ko numéro mu envoyé ñu photo mu wutal ko numéro mu am émission boo xam ne spécial parce que est-ce que yéen a ngi dégg ki li muy wax Cheikh Laye mooy Cheikh Laye li muy waay te nekk ndaw ki dafa nit ñi dañ ko war a xam dafa war a génn àdduna dañ ko war a xam li ñeneen ak ñeneen di def feneen ak feneen fokk doomu baale yi tamit wane seen bopp te fit moo koy maye ak jom ak ngor ak xam ki nga doon xam fi nga bëgg a dem te mi ngi ci yéen Cheikh damay am sa photo ñu defal la affiche ñu seet la ñu waxtaan man ak yow du dëgg mën na nekk jeex na après ma bàyyi Fallou tàggatoo ndax maa ngi téye maa ngi wax rek waaw dëgg neexul maa ngi nuyu ñëpp waaw di bëgg ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm tamit yàlla na ñëpp am jàmm waaw li ñuy tëjee moom mooy yàlla ñu yàlla may réussir si aar ñun ñëpp képp ku topp sama ginnaaw waaw yaa jàmm gën ñëpp waaw di bëgg tamit sama maestro Amé Ndiaye di bëggee Baye Fall yëpp waaw di bëggee ku lim juum tamit waaw ndax Baye Fall yëpp a ngi si biir yu jàmm gën yaatu na trop mais benn bopp la waaw ñun ñëpp a ko bokk waaw ndax ñun xàccandoo dóorandoo lañu war di def waaw ndax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax ñaari police fi am te ñoo ko bokk waaw bu ñu liggéeyee rek mun naa sek après dañuy am lu ñu bëgg mais bu kii defee nii kii def nii rek dañuy yàqule waaw duñu am lu ñu bëgg mais yàlla na jàmm yàgg waaw yàlla nañu yàlla defal jàmm may ñu gudd fan ak wér gu yaram mboolem jullit di ñaanal ñu tëddi suuf yàlla na leen yàlla xaaree àjjana suuf oyof seen kaw waaw ñu ne si hôpital yi yàlla na leen yàlla fëgg seen bopp yi waaw ñu ne si jàmm yàlla na yàlla yokku jàmm ji waaw def wér gu yaram gu bare waaw ñaanal sama yaay gudd fan ak paa bi gudd fan ndax aw ma seen fay ak sëñ Bamba ak sama soxna Gansiri waaw. Fall mi ngi inscrit soxnaam rek moo tax jigéen da ngay baax. waaw nga ne sa soxna. non kooku daa sori si man. ndeysaan waaw Gansiri kooku dafa sori si man. kooku mënul wax ci moom kooku ñoo mën a wax ci moom. Gansiri tele la ñuy waxee yàlla sa jàmm yàgg. laay gañ loo dund doyul. di ñaanal suñu taw bu góor bi nag Samb Ndaw di ko wax joyeux anniversaire happy birthday to you yàlla dund ba jëriñ ndeyam jëriñ baayam amuñ sa fay gañ yaa ñu jural taw bu góor waaw Sam suñu taw bu góor bi. ci bongoy dégg ngeen. waaw waxal Sam ci bongoy defal vidéo léegi. waaw mi ngi noonu fii lay amee ci Banlieue Production tous les mardis ak vendredi émission Fallou bi nag war a daw vendredi gars yi 21h lay daw fii ci Banlieue Production yéen gaynde yëpp nag dompet sax ci sot la bokk te nag ngeental muus ku ca dawtali gi ndax wàcc nga daw leen ngeen abonné ci seetaan émission Fallou te yéen ñëpp ngeen xaar ma damay ñëw ci ñëpp waxtaan ak ñëpp ku amul talent bu yóbboo nga daw ndax ku am talent dinaa ko wane ku amul talent dinaa ko wane fii laa nekk ci Banlieue bi te man maay seen kàttan maay seen doole suñu doom nag day anniversaire la ñuy bàyyi Fallou tëj ak doomam ambiance ñu daal tàggatoo ci beneen numéro wana la signali lola garbe doya wana la habiba bobo wena la wa wena la ye Fallou mooy sa baay Gansiri sa yaay duma tay di la way ya subali masaya oyi aywa ye happy birthday to you Samb Ndaw Fallou mooy sa baay aywa lay dundal ba say may di baawaan aywa fekke njëriñ waaw Samb Ndaw Fallou sa baay Gansiri nag mooy sa yaay xoolal loolu day nandam waaye Njaay lii ku mu dawul yaramam sa yaram Njaay yow tamit dina ñëw si yow ay waay da nga liggéey si kër yaay
liggéey sa kër baay ñàkk du reer yaay borom njaaye waay ay waay dundal ba sama di baawaan yàqi ay baaba njaay ngir mu jooy yaa sakal baay seex laay waay sabi naw baax yaay baaxi baay baax ci sa bopp ey moo ma ko gënal ma ni taawoo taaw taw bari mbokk sambu ndaw ay taaw taw bari bokkul sambu ndaw mooy taaw sambu ndaw sunu taw bu góor bi taw bu gën si rek fàllu waaye gën si ri sunu awa bu baax bi ci digg kër gi dina la wayal gën si ri gañ waaye sunu awa bi waaye xoolal gañ ba mu neex ñu kenn du nu téye ngir yàlla doo ma si ñamal soo ci bëggee tamit jëlal ngir yàlla doo ma si ñamal soo ci bëggee tamit jëlal waaye juddu ni nga juddoo màggee ni nga màgg def ni nga jëfee xoolal bu leen nu sonal géer ndax du mel ni lam waaye jooja ma tuulu joojo xoolal ala ñu ko bëgg yoo ay gay siri ñëw na Séeri Fallou Galas gay siri ñëw na Séeri Fallou Galas gay siri ñëw na Séeri Fallou Galas gay siri ñëw na Séeri saw yaaramu du daw suma dawalal am na lu fi xaw man dinaa ko wax Njaay am na lu fi xaw man dinaa ko wax Banlieue TV mooy sunu télé Banlieue production mooy sunu télé Banlieue xoolal Banlieue neexul leen waaw walaay ni kenn bañu ko Banlieue production yéen la ñuy bégal Njaay yaa ko def ci digg réew mi dara du ko dindi lii ku ko def ci dëkk bi ci yow la ko gisee kon nag tey dinañ la bégal ba mu neex na dara du ko dindi yaay toqal ci xol yi neex neex Njaay yaay toqal ci xol yi neex neex xoolal Baye Fall nii la war a mel Baye Sam nii la war a mel Baye Sam nii la war a mel Baye Fallu la Baye Fallu la Baye Fallu la sunu baay bu baax bi kenn demul bala tey dina la wayal ba mu neex na dara du ko dindi nee leen ko baay booy yàgg fi loo fi gën a yàgg muy gën a neex baay yàgg fi Bersame yaay Baye Falloy yaay Baye Galal Baye Mbeno tagali ki sa kër yaay Bersame wana lo signali lo la garmedo ya way Baye Fallo way na la way Baye Fallo way persa waaw yaga ba way bi baay ku ko am loo di wax bi baay sa bi baay ku ko am loo di wax bi baay ku ko am loo di wax am na lu fi xaw man dinaa ko wax jërëjëf merci waaye nag dafa am loo xam ne bu amul woon ba émission bi jeex dama naan liñ fi wax lépp yàlla daf ko def zéro waaye nag yàlla du neenal kenn suñu wax ji yëpp dafa confirmé liñ fi seedeel Fall dafa confirmé ndax bi ñuy toll suñu njeexantal ci la papaam di ñëw émission bi ba mu rëggee bañ ma ci ba mu nekk 1 heure de temps ndax nag lu neex ni nga dañ koy constat Sénégal lii lañ bëgg jàmm ak salaam nga waree sa talent ka waree sa talent lii la bëgg mooy fu ñu demee ci kër muy am imprévu ci biir suñu njeexantal nag ci la suñu papa ñëw dañuy bàyyi suñu papa comme li ko fi xale yi seede ci ginnaawam ak moom ni mu mel mu wax ñu kan mooy Fall ak nan la Fall nekkee ak moom fan la bëgg Fall yegg ci aar bi mu nekk papa maa ngi lay ziar. waaw maa ngi nangu bu baax waaw xam nga ñëw ngeen ñëw ci kër gi nii du hasard quoi ndax doom bu fekkee dafa toog ci wetu papam di jàppale papam ci bépp boor nga am papa joo xam ne am na 64 ans ngay yëngu ci aar di ko jàppale ci aw ko ci lépp
aw ko ci lépp quoi lépp rek mooy aw ko ci kër gi aw ko ci courant yi aw ko ci ndox yi aw ko ci xale yi rakay rakam am doom taawam tudde ma ko loolu dara dàq ko jël jabar indi ci néeg bi muy jàpp nekk ci wetu yaayam di ko jàppale xam nga loolu lépp rek maanaam loolu la ñuy doyee doom daal ndax juddu 1998 am 26 ans sa baay am 64 ans nga wàcce ko ci lépp di dem foo dem xalaat sa papa ndekki na wala sam papa reer na wala sam papa añ na loolu dafa jafe ci doom am na ñoo xam ne dañuy jël seen papa ak seen yaay teg leen ci andu wala jël seen papa ak yam fitnaan leen nekk naka dul noonu xale yi fii ñëw yëpp ci kër gi may seen baay ndax boo amee doom mu yëngu ci aar ay booy ay xale moroomam topp ci gannaawam boo xatalee rek moom du dem li ngay mën a def mooy yaatal xale yi bon di leen teg ci code di leen def ni ngeen di jaar fi ngeen di jaar bu leen def lii di def lii bu leen jaar fii bu leen jaar fii del muñal say ñi lay tëggal del muñal say baay caaya del muñal say gaynde del déggoog ñoom del dawal ñu mbër ak yërmande ba tax na sax moom léeg-léeg sax damay xalaat ni kii day jouer programme ba pare séddale ko ñi koy topp toog moom du am dara loolu mooy waral mbooloo di la topp ndax booy tëgg programme boo paree lekk bàyyi sa ñi la topp yàgg naa bu yàggee yow dong yaa fay des waaw dañuy ñaan yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa fu mu bëgg a yegg mu yegg fa dem bay génn di dem xam gis nga xale yi ñëpp ñu fi nekk ñëpp dañuy jóge fu ne Médina Wakaam Kër Mbay Fall les coins les plus reculés la ñuy jóge di ñëw di ko jàppale ci ay programme loolu yaatu ak joxe moo koy def loo am joxe ko bàyyi sa bopp booy def loolu ñëpp lay topp waaye boo fekkee da ngay am programme ñi la dar sa darmaan yi la dar yëpp boo paree làqatu fee jël lépp dugal sa biir poste bàyyi leen ñu sonn ba duñu am sax lu ñu jëndee cere ak moom bu yàggee doo gis kenn kon bon dañuy ñaan yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa yokku leen dëgëral leen ca jubale leen nag ndax juboo mbooloo mooy doole mais juboo mooy saxal bu ngeen juboo rek da ngeen di am jàmm bu ngeen yéenantee jàmm da ngeen di am te boo yi ma gis ñi ñëpp kenn ku ne sa bopp la gënal sa morom la gënal sa bopp mais loolu lépp ci maanaam yar bi la rek ak teggin boo amee yar dal tey tuxoo cigarette tuxoo yamba naanoo sàngara toog fa nga war a toog ku ñëw da lay naw mais boo nekkee ci ay caaxaan ku ñëw du la respecté boo nekkee ci ay caaxaan ku ñëw du la respecté boo nekkee ci dëggu ci jub ak jubal ak jubbanti da nga ànd ak ñëpp waaw parce que noonu toll période boo xam ne jub ak jubal ak jubbanti moo fi nekk xale yi da nga leen di dimbale di leen yedd di waxtaan ak ñoom parce que ne sa doom mel noonu ngay bëgg sa doomu moroom mel mais da ngay wax rek di yedd de leen def nii bu leen def nii de leen def nii bu leen topp xale yi tey yi nga xam ni artiste la ñuy wër ñu dogale la yàq sa carrière wala ñu dogale la waaye nga am sobe doo dem fenn nit ki booy liggéey da ngay sellal moo tax ma teel koo takkal jabar mu am jabar yem ci jabaram am na tout tànk bu góor le 25 décembre lay am at sama turandoo loolu rek ku la ko defal desalatu la dara daal dañ ñaan sama borom bu guddal fanam wéral ci cër yi yàggal leen fi boole leen ñu gën a juboo ci barke yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa loolu la ñu amoon ci liñ ciy wax. macha allah yal na yàlla guddal sa fan yow tamit wéral say cër yàlla bàyyi la ci kanam njaboot yàlla bu ñu séddee dara ci sa ginnaaw yàlla na la njaboot taawu Fallou def naa li daw na yaram daa. waaw man fi mu ne nii samay laftaa dam kon gars yi si luñ tëjee émission bi ndax defe naa ne papa wax na lépp te moom bu waxee rek dañuy daal di bàyyi ba beneen yoon may wax ne xaale ma ci beneen numéro kaay wane sa talent tous les mardis ak vendredi fii ci Banlieue Production di bëggee ñëpp di kontaan si ñëpp jaa ngeen jëf. Banlieue Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees xoolal kaay wane sa talent. aw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyi wuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma si doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég